kii di rafet loon di bi ak télévision future média benn waxtu kon jot na ñu yegg see ci xibaaru digg bëccëg gii la ca gën a fës fan la ñuy mujj juróom-ñetti ndawi parti démocratique sénégalais yi ñu tegoon loxo ci seen manifestation ba ñu tere woon kon tey jii ña nga ca kanamu tribunal loolee ñu leen di toppee bokk ci manifestation bu ñu autorisé wul lan la yoon di dogal la ci seen kaw dana leer kon ci kanam tuuti ni danañu fa jokko ak seen ñu ndaw policier Fodé Ndiaye ña ko faatoon fële la woon te ci manifestation sa colobar na ñoom it senate taxaw na ci wàllu assise yi la Salima Tao Seck dina ci indi leeral statut député yi dinañu ko indiwaat ci taabal ji waxtaanee ko xuus ci tey ji kañ lañu leen mën a topp immunité bi lan la leen may ak fu ñu mënta gaskan wi naka lañu leen gisee ñoom ma lañuy naqalu rek mooy foofee ñu leen yóbbu ñuy xiiroo ko ngaayoo te ñoom statut spécial danañu ci am gann ca loolee lépp Seydou Diouf kon lañu ci àndal ancien député parti démocratique sénégalais Seydou ñu lay nuyu di la dalal jàmm. ci kanam tuuti kon dinañu amal woowu waxtaan dossier bi tey culture ñu ngi ko jagleel musée yi ak askan wi umpule gi ñu umpule lañu fay faral di exposé tàggat yaram blam FIFA ci kaw jafara saxo ak sanction ci kaw westam loolee taskatu xibaar yi fii joxe nañu ci seen xalaat kuccane ak njàngat wa nga càm ponk yaangoog nis tuut kon ñu yaatal ko. mbokki dellu di rafetlu kon seen teewaay ànd ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi ñu daal di daw ba fële kon ci tribunal bu Ndakaaru ndax tey ji kon gannaaw ba ñu ko dàqee atteep juróom-ñetti ndawi PDS yooyu ci àjjumak tey ji kon lañu ko jàpp ñoom nag lañu leen tuumaal mooy bokk ci manifestation boo xamante ni daal yoon da ko tere ca lañu leen woon kon tegee loxo ba waral ñu taxaw kal ci kanamu baar bi ngir indi ci ay leeral ba ñu leen jàppee it njiitu PDS moom sàkku woon na ci militant ñu dem jàppale leen situation boobee yépp fu mu toll moom la ñuy xoole jeeg suñu ndaw ca tribunal Cherif Dia Cherif ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ngone ni nga waxee noonu la audience bi tàmbali na bi midi ñaar fukki simili ñoom nag di tousay manga nga xamante ni moomoo jiite UGTL ak Galotal Bokar Nia Paf Fall Serigne Ndam Dié ak Daouda Gueye Djibril Sarr boole ci soxna si di Amina Saxo maanaam ñoom juróom ñett ñooñu ci lan teew ci kanamu attekat bi attekat bi nag bi mu ñëwee li ñu leen xamal rek mooy ñoom sudikoo ci article 97 bu code pénal doonoo bokk ci ndaje moo xamante ni buur daf ko traité loolu amuñ ci woon benn yoon ba tax nu ñu dara leen kàpp foofa ca kaso yi loolu nag avocat yi nga xamante ni ñoom ñooy défendre juróom ñett ñooñu ci moom nag bari nañ fi trop ay ñoom maître Madike Nia Elhadj Amadou Sall ay Assane Dioma Ndiaye ki nga xamante ni mooy Ousseynou Fall ak ñeneen ñoom li ñu wax daal mooy ministère bi rek ñu annulé ni daan procès verbal maanaam PV ndax biñ sukkandiko dafa am ay nullité ay njuumte yu bëri yu am ci procès verbal bi ndax bu fekkente ne wàllu attroupement la kam ndaje loolu ñoom jàpp na ni ndaw ñooñu mosuñoo bokk ci attroupement ak li nga xamante mooy manifestation buñ tere loolu it mosuñ caa bokk ba tax na daal ñoom li ñu dañuy sàkku leen ñu daal di annulé procès verbal te kon buñ ko annulé dañuy yemale ci procédure bi comme maître Amadou Sall ni nga ko waxee àjjuma la nit ñi daal di ñibbi ñu bàyyi gone ñu ñibbi seen kër foofu nag loolu toll waaye procureur moom bi mu jëlee kaddu wedd moom ak soxna la wedd na li nga xamante ni moom moo am ndax nee na élément yi ñu am daal sukkandiku rek ci li nga xamante ni mooy article 97 bu code pénal bi ñoom bokk nañ ci am ndaje ndaxte sax boo xoolee jamono jooju préfet bi jëloon na ab notification maanaam ne waa PDS yi manifestation bi dañ ko tere kon ak dëgër bopp laag lu ñu mel ba tax na daal nee na li avocat yi wax waxi ku daanu si charette la avocat yi ba léegi ci seen plaidoir yi daal di rek daal di indi sax li ñu naan jurisprudence Abdoulaye Wade ndax ñoom jàpp nañ ni atum 1985 boobu ak léegi am na fanweer yaat Abdoulaye Wade doon na fi manifeste ci Ndakaaru jamono jooju da doon sàkku leen ñu def bàyyi Nelson Mandela buur tegoon ko loxo waaye ba ñu ñëwee ci kanam attekat bi li leen daal di soulevé lu ñu mel maanaam procès verbal boo xam ne njumte da ca am ba tax na attekat bi daa ci sukk da caa sukkandiku woon daal di libéré Abdoulaye Wade kon te jurisprudence boobu leen bëgg sukkandiku ñoom avocat yi ngir daal di koy tegal ki nga xamante ni moom mooy attekat bi ñun ñu daal di yëwi xale yooyu li fi nemmeeku nag ba léegi mu ngi am jógagun ci fond bi xëy na ci kanam ak léegi bu werantee ba juboo ci kàddu yooyu dugg ci fond bi daal di plaider li nga xamante ni moom moo am ak procureur bi aussi daal di def réquisitoire maanaam bu fekkente ni day sàkku ñaata at wala ñaata fànn ci weer la sàkku ñu daal di tëggone yi wala dañ leen di bàyyi yu ni mel loolu procureur
fekké sa compte dogal bi ci kenn rek lay joggé moy attaquant bi loolu nak lañu xaar bu fekkante nak soxna ngone xam nga ni fi doon fi doon ñëmé ko ay mobilisation amna fi wa parti démocratique sénégalais responsable yu ko melni ay Omar Sarr gis nañ leen fi ak ñeneen ñu ñëw ngir jappalé ndaw ñi walu karangé nak dal na fi ndax ci biti police mom jétalu nañ fu nekk gis nañ ñu indi séni li nga xamanteni moy ay fourgonnette ngir lek dal di bañ bëd débordement dal di fay am ci biir gendarmerie ñoo yor li nga xamanteni mom moy karangé gi mu mel dal kon mat na ni rek xamna jëbël leen kaddu gi dugg ci biir xol ba xam gaay jëbo non ci li nga xamanteni mom moy procès verbal bi dañ koy andal ak duñ ko andal ba xam procureur bi day def réquisitoire am ak attaquant bi aussi ni ngi gisé li nga xamanteni mom moy dossier bi Sherif Dia malay gërëm di la sante fofé sax lay dess tribunal ndax it ñeneen ño xamanteni war nañu leena té ñi kon fatone Fodé Ndiay ñom it yoon warna wax ci seen mbir ndax loolu ñu leen di topé ci kaw policier bi nek nam det ndem sax ñom ak seen njabot fofé ci Koloban bañon nañu ko tribunal kañu fa dessal keneen ngir suivre ñu mbir momu Salimata wa sek la Salimata wa sek kon lañu fay fekk ji sali ñi ngi lay nuyu Salimata c'est que mu melni kon yexegul niñu ko waxe rek fofé kon bi yon ganawate birom ñetti ndaw yoyu mbirum Fat Bakkan ñi mom lañu leen topé ay ndaw lañu deuké fofé ci Koloban ci ben manifestation ñu jiñ leen fat kon ben policier tribunal it wara wax kon ci seené mbir fu yefi tollu ndax fofé doorna ni procès goné yoyu am det Salimata ma lambat ko ba xam sali bismillah Salimata mu melni kon Salimata aw sek kon jotaguma ko ñewé ci walu xibaar yi ak Bayla War mi nga xamanteni Maître Abdoulaye Wad na muy doxale nakarlu nako mom ancien chef d'état mu gis ni lamu ca japp moy de fait meussa yag bëgg tek domam ba lolé kon mu lalon ci ay pexé stratégie ya taxawal ño xamanteni ño ñëla duppé mom Bayla Wan ay nouveau riche ngeen ñu xalal yoon wi domam lol nak la gis dal ni mo waral jëf yi tay ji mo am lu mu ca jotta den kay satu jëf ci face to face ndax moy don na ganam Dimas ji ñu tewlu ko mom fi nekkon jital Nas Bayla Wad la japp ni doom mo fa rato mo lay wad kon muy jox condition yo xamni doom ji dana fa mën toge ño xamni amu ñoon dara mu jox leen xaaliss bu bari bari man nga wax ni kay ay riche bari waaw tax nit ñu bax lañu ci étoile la yalla mo leen dal seen wërsek lañu jël waye toujours dit que lool mo don stratégie ablay wad jox leen xaaliss bu bari pour que demain il du soir redevable wa ñu may jappal dom ci jappal sama dom ñu ne ah man de bu mo milliardaire Ablaye Wade mo ko def kon nak war na man jappal dom ci bir parti bi ña nga xamni fu mu duggé kasso ñu dem fa kasso fu ne dugg nañ fa fu ne duggal nañ ma fa fu ne duggal nañ fa nit ñi jël suma alal joxé on a donné notre jeunesse à Ablaye Wade lañ ñu muñu téré c'est pourquoi moi je ne me vois pas redevable d'Ablaye Wade rien du tout ceux qui sont redevables d'Ablaye Wade moy wax deug yalla ñi fa tok tay yo xamni pour ne vraiment parce que sama xarit lañu nak wax deug yalla dafa xamni ils ont été ministres mu tagle ministre fexé lañu am xaliss bu bari ñu ngi ko yoyoo rek parce que c'est étoile la mais nak dafa am ñu fi nekkon yo xamni tollu fi di xex ñoo ñi tamit du leen wone ñom bu la ngi degg naan ñu ni Allah du mama jox teranga kon duma dem deug la bu ñu démé sax ñu ba do fi tol ni ñi respect mu ñu wax ne ñi respect des mo ñi nga xamne Ablaye Wade quelque part mo leen défar mais bien sûr lu jëmat ci tribunal fa lañuy delluwaat fekk ji fa kon nañ ko waxe Salimata aw sek ci atep ndaw ñoo ñe ñu ji ñoon fat policier Fodé Ndiay ci manifestation la won Salim mi ngi ci ligne bi Salim ma ngi lay nuyu bonna ma ngi fay bobé até dor na wala fo yefé toll fofit wa fim toll ni nak ngone ni nga waxe non la atep bi dor na ay 11h jotté ñi nga xamantene nak ñom lañu joxoñ baram tuuma ni ñom ño faat policier bi di Fodé Ndiay ñaar fukki fa nak juroom ñaar ci wéru janvier ci atum 2012 ñu tuddu ci Cheikh Cissé Cheikh Sidaty Mané ak Cheikh Diop Boubacar Diallo ak Mamadou Gelaye Keita ñom nak mën nañu japp ne fim toll ni ñoo nga won ca bar ba wante nak ngono liñu japp tay ci procès bi moy ay témoignage doy waar ñi nga xamanteni nak ñom ñoko wax mom moy ñi nga xamanteni ñoo leen di atté ndax kenn ci avocat yi di avocat défense bi mom dafa xam le rek ni ki ñu joxañ baram suuma di Cheikh Sidaty Mané dafa rek subir ay torture yu metti bi nga xamanteni nak mo ci gëna doy waar néna waaji di Cheikh Sidaty Mané dañ ko gañ ci awram ci ay cicatrice yo xamanteni tollu na ci 5 cm ci yaram bi ak ñeneen ñi di Cheikh Diop ak Cheikh Cissé
lolé nak li nga xamanteni moy avocat parti civil bi wéddi nañu ba mu set nénañu torture yoy dafa yag sen yaram sun tolni ci débat yoy lañu nek wante rek li ñu mëna japp moy sun tolni nak dañoo joxañ baramu tuma rek ni ñi di cheikh sidati mané gannaaw bañ leen doono torture torture yu metti motax ñu def leen li ñu duppé extorsion d'aveu manam wax lolé li ñu bëgg dégg té lolé dañ ko wax ndax torture yeen doon subir ko fay ci police metti won na metti way go xamanteni ñu dal dé porter volontaire ni ñom ñoo faat policier bi di ko de ndjay ñu ni nak lolé taxawul ben yoon tim ton ni nak témoin yi ñom ñoy jall ku ci mel ay aram saw ak ñu ni mel ñi ngi jall par ben bu tim ton ni nak gannaaw wonañu prévenir bañu déllu wat ci cave avocat yek président procureur bi ñom ñoo nek di wax plaidoirie mi ngi woy bal legi ngone bo amul benen lacc ñu delu suivre la procès bi gën ko yaatal suñu yenen jotaay xibaar sali kon dawal delu ñu gëreem la sante la dadi xusat ci xibaar yi marché ñuy téré ak meeting ñuy annulé ciernalo mom aduna ci mom momay jité kon alliance pour la paix le développement di fatali kon nguur gi mu respecter li nga xamanteni mom moy droit opposition bi tadnay rafetlu te maître abdoulaye wad loxo bi mu talal président Macky Sall sakuit ci njitu rew mi mu deglu kilifa yi li ñuy wax lepp nak ngir dal ak ko jamm ci dekk bi jano na ci ak wacce to xibar yi Lamine Diadiou mo faté won am sañ sañ ñaxtu wala jox cër suñu institution yi di ay principe ci gis gis ciernolo ki jité parti alliance pour la paix et le développement muy fateli principe yoy li nguur gi ak opposition rew mi rew citoyen yi la ku fi bëgg marché ñu bayila nga marché parce que lolu constitution bi moko mayé bi Ablaye Wade waxé né nanguna dialogue ak Macky Sall Macky Sall né ko d'accord na ci dialogue bi liñu wara def buñu xeyé mo ñu yabal ndaw yi ñu daldi tassé commencer tambali dialogue bobu mom ciernalo di delu ci wat ci bëgg bëgg Ablaye Wade ngir ñu libérer ki di Karim Wade pour mom président Wade ci yoonam la nek waye dafa wara bay lepp ci loxoy justice bi Ablaye Wade amna droit né sama bakkan la def ci défendre sama do mais Ablaye Wade limu amul droit moy wax ne damay marché ci palais ba justice mo tek loxo nit ñi justice mo wara fexé ba def lam wara def def ko ci yoon lo xamni bu paré kenn du ko ci mankil ciernolo ci jaakarloom ak journaliste yi wax ni tamet RTS dafa wara gëna bayyi xel ci opposition bi rawatina ci ay manifestation il est inadmissible qu'un organe comme la RTS à l'heure où je vous parle ne couvre pas les manifestations de l'opposition alors que cette opposition quand avant qu'elle ne soit au pouvoir réclamer la couverture de ces manifestations. Il faut qu'il y ait des changements de comportement. Ci question bi ndax APD dafa bok ci coalition nguur gi ciernalo di ci indi ay leral. Dañu and ak Macky Sall pour Sénégal. Le politique bo xam bi da nga nan poussal ma jël sa place rek ñoruñu. Ñun dañ né ñun ba lañu dem ci opposition day fekk d'accord ñu ci li ngay def. Ciernalo di ñaan njit réew mi di Macky Sall ngir mu gëna déglu kër diiné yi ngir ab dal ci langue politique bi waye tamit fexé be waxtaan am ci biiru programme soxal 2017 waxon nañu len ko da nañu ci xous mbirum député yi nak ci lañu am gan règlement intérieur assemblée nationale ci article 61 indi kon ñaari mbir yu am solo responsabilité ak inviolabilité ci ki di député bi manam ci lolé muy def mënuñu ko ci top way te malan mo ñu ko mur lolé nak taxit amna sañ sañ wax kon li nga xamanteni mom la xalat dudu wad mom daldi rafetlu la nga xamanteni gannaaw xewna ci de croix élan de solidarité bi niñu taxawé ngir jappalé ko mom Mamadou Diop de Croix ñu fitnalon ko ñu dem séti len kon xol tay ji assemblée nationale lu mu len may ci walu charte ñom ñoñé fa togal askan wi Cheikh Tidiane Diorno li di article 61 mom moy dal di ar bepp député bo xamanteni dafa nek ci assemblée nationale li di sati député nak liko teunk bok na ci ay règle ak ay loi yo xamanteni mom lañuy doxal fofé ci assemblée nationale ba ñom dal ñu mëna def sen digey te do am ben jafagne jafagne li ni mel sax mom motax ki di dudu wad di ñu xamal yeen pogn ñom ño taxawal bobu le article ñaar yi ben bi tubab bi mu ko tuddé irresponsabilité moy mom lu mu def rek ci yoonu liggéeyam rek war na ko kenn du ko ci topp bi ci des mooy inviolabilité mooy kenn mënul gàllankoor am na loo xam ne lii mënul gàllankoor liggéeyam ci diggante moom député bi ak yoon session bi nga xam ne mu ngi commencé octobre le 15 octobre di jeex le 30 juin diggante boobu député bu ci nekk
même bu féké né da nga def lo xamné li awul won en matière criminelle comme en matière correctionnelle kenn amul droit japp la suñ sukkandiko nak ci cadeau ki nga xamné mom moy doud wad warul am ben siki saka bo xamantene da fay xoktal ki nga xamné mom moy député bi ci lepp lu jëm ci walum liberté am li nga xamné ci lañu tonku ci réew mi moy constitution bi constitution bi dafa wax né dafa proclamer ay liberté ni nga amé liberté jënd liberté jaay liberté dox liberté dem liberté delusi liberté wax nonu lañu waxé né amna ay liberté d'expression ñu def ci né nit ñi am nañu droit réunir am nañu droit def marche pacifique am nañu droit wax am nañu droit bind am nañu droit téléviser ba tay doudou wad mom di ci yok né rafetu na taxaway bi nga xamantene ñenn ci ay député amal nañ ko gannaaw ba nga xamantene ki di Mamadou Diop de Kourwa nañ ko brutaliser ci fan yi ñu genn lool rek mom moy woné né mbolo mom moy doolé taxaway bobé soxal ben pétition kon gannaaw noné ñu fitnalé Mamadou Diop de Kourwa Mamadou Lamine Diallo ak ñoñam ni président Macky Sall na ci wax ndax li ram ci ñak bi la jëm Aminata Mbaré Sow li di ay image yuy woné Mamadou Diop de Kourwa mi ñu té ci manifestation bi wa PDS don amal image nak ñenn ci ay député dal di koy ñaawlu mo waral ñu bind ab pétition jaglél ko jitu réew mi gis nañ né Mamadou Diop de Kourwa effectivement japp nañ ko té ñu ngi en session yobbu ko commissariat plateau sonal ko fa taxal ko fa finalement sax dañ ko mujjé yobbu dimanche hôpital principal madame Awombo ci bopam amna benen serviteur de l'état ben fonctionnaire bu ko don saga diko agresser bir assemblée nationale man ci sama walu bop gis ngeen DG du port lamu def mom ak député yi yu posé won question d'actualité mu ñew di wax yo xamné wax yu ñagas diko djublu ci député yi Mamadou Lamine Diallo bokku na ci ngi signé pétition bobulé ki di député bok ci groupe parlementaire benno bok yakar di fatali taxaway biñu wara taxaw ki di député bi sénégalais yi war nañ xamné député yi ga du tiagé ñu ñoo gën sénégalais mais ñoñu tan yobuñu ci assemblée nationale pour ñu leen fay défendre kon nak amna benn tiir bo xamné war lañ ko jox amna loi bu ñi wax règlement intérieur loi organique la néna serviteur de l'état dañu wara considérer dañu wara respecter député yi comme lui ram nom ci ñak ba la jëm ñu né nañu taxaw def suñuy déclaration wax président de la république né ko na ci jog nak waye tay li ñuy lacc moy immunité parlementaire bi nga xamni député yi lañ ko jox ba fan la wara yem est-ce que immunité parlementaire bobu warna tax yenn député yi di comporter wu nenn lolé lepp nak di ay question yo xamni dañ ci wara andi ay réponse Seydou kon delu rafetlu sa teway Seydou Diouf ancien député parti démocratique sénégalais tay ji gis nga li nga manteni mom la Mamadou Lamine Diallo soulevé ci feuy mujjii de croix momit lu mu wax indina ay ka tek jëkke nañ nak charte li nga xamanteni tay ji mom la mayé fan la problème am ba ñu ag situation bi waaw ma ngi len di gërëm bu baax di len sante ci invitation bi li nga xamné mom la bëgg wax moy il faut d'abord ñu camper principe yi lan la principe immunité parlementaire dafa bok ci statut député manam c'est un statut protecteur lutax ndax député bi askan bi moko fal yobou ko assemblée muy participer ci li ñuy wax l'exercice de la souveraineté nationale di voter loi di contrôler action gouvernementale lolu député bi rek mom la ko constitution denk ci réew mi ba taxna mission biñ ko denk dañ ko wara ar pour préserver indépendance am pour préserver liberté par rapport ak mission biñ ko jox lolou nak lañ ko teurele ci charte moy constitution bi dafa teurel principe immunité moy lan ay disposition la yo xamné dañ ko prévoir pour député bi ci digëntem ak justice bu fekké né dañ ko wara top dafa am un régime protecteur waye ni ngay amé régime bou lay protéger non la yon teurele aussi ay obligation ak ay interdiction yo xamné député bi waruko def té buñu ñëkke xol li nga xamné mom lañu wara ñëk japp moy ci règlement intérieur assemblée nationale buñ ko xolé bu baax voir ay article 100 li ñu ñëk teurel moy intégrité
obligation de droiture, de rigueur morale bi nga xamné député bi war nako am dafa bok ci statut député bi donc lolu dang koy tek après nga tek immunité immunité bi ñu ko teural ci ñaari fan bu ñëk bi moy li président Doudou Wade don wax irresponsabilité moy lan moy député bi ken mënu ko top ken mënu ko arrêter ci kaddu yo xamné yëkëti nako ci biir ligéyam wala vote yo xamné yëkëti nako ci biir ligéyam wala ay recommandations yu mu def ci ay rapport yo xamné dañ ko yoni mission parlementaire donc irresponsabilité dafa mengo ak ligéy biñ ko def té irresponsabilité bobu mënu ko ci top tay bim koy don mais ëlëk aussi bu mandat am jéxé ken mënu ko ci top autrement dit man lama don voté ak lama don wax ci biir assemblée nationale même bu do amone na déli man tay ken mënuma top ci lolu moy une irresponsabilité elle est perpétuelle elle est absolue xamal lolu doñ japp seydou ni xeyna askan wi ngeen fa togal askan wi ngeen fa togal sax du xeyna mom motax mais dañu gis ni député itam kuñu ci bari tay yi dañu nek ci ay parti politique manam dañuy gérer sen intérêt bop est ce que du lolu mo indi mil mi parce que de croix biñ koy japp ci manifestation lañ ko japp ta xeyna du won lo xamanteni mbiru askan wi la quelque chose de d'assez particulier la est ce que du lolu mo indi ciowli tay gi amalgam bobu lañuy def xeyna policier bi mom bo taxawé dotul japp di ki député la day japp ni manifestant la ndax ci dajami la ko fek wa mais attention aussi il faut que ñu clarifier c'est-à-dire que immunité dafa am nuñ ko teurele dafa am aussi ay exception bu fekké né am nga immunité en tant que député yone bi teurel immunité bi dafa né sauf cas de flagrant délit immunité amatu fa yone flagrant délit fu mu am wala condamnation pénale définitive fu mu am immunité amu fa yone donc immunité bi ñu koy invoquer suñu waré poursuivre député bi ci ay faits incriminés par exemple bu nekké en contravention par rapport à la loi ñu war ko poursuivre fofa dañuy demander autorisation assemblée nationale pour que ñu lever immunité soit bu ñu nekké ci biir session pour ñu poursuivre ko wala pour ñu arrêter ko dañ koy demander assemblée bu fekke ne nekku ñu session pour ñu arrêter ko dañ koy demander autorisation mais ci lu leer est ce que amul sañ sañ ñew bokku ci bobu manifestation en tant que député buñ koy laalé wala jëm ko interpeller mu ni non député là comme ni ko ñaan ñu défé là je suis venu en tant qu'avocat mom mëno ni non là je suis venu en tant que député non ñaari affaire mom xam nga dama ñëk wax bu ñëk bi moy il faut que nous poser principe dafa am ay exception par rapport à l'immunité le cas de flagrant délit dafa nek exception par rapport à l'application des principes liés par l'immunité benen bi nga xamné mom lañ ci mëna wax moy cas de flagrant délit moy lan li yon téré nako bo ka nekké diko def tu es en situation de flagrant délit dal tégal fofu sa baram comme niko gañi di waxé seydou ma ñew ñu continuer ci ndax dañuy xous rek ci mbir mi set nañ ci ben avocat maître baba diop ci yeen anam lañu mëna topé ci yoon ki nga xamanteni mom modi député bi ni na ci konay léral ndem sax dañuy wax immunité néna bobé immunité du kon lo xamanteni day absolu indi na ci kon dal fan lañ ci wara mëna yam ba fan lañ ci yag fuñ ci taxaw Ibrahima Kane député di ay ndaw yo xamné askan bi mo len fal ngir ñu téwal len ci pencima ci plim ñu ngi tollu ci témèr ak juroom fukk nek fi ci pencu ndaw rew mi kenn ku ci nek nak constitution bi jox la li ñu duppé immunité manam ap malanu kiray lu ñu tek sen kaw mu dox sen digënté ak yoon lolé nak lan lay tekki malanu kiray limi tekki moy dafa don malan bo xamné dañu ko mur yenn xétu nit ñoñu nak li tax ñu mur len ko dafa fekk ne suñu rew wala sen rew budé ci ñenen la daf len denk liggéey bo xamantene ni dafa laaj dal dafa laaj aussi ñu ar len donc lolo tax nit ñi nga xamné budé walu député la wala budé walu diplomate ñom am nañu malanu kirlay bu mel nonu bo xamné day tax duñu len mëna top ci yoon duñu len mëna japp duñu len mëna top duñu len mëna tejj kasso aussi malanu kiray gogé nak ndax mëna tax ba député lu ko neex mu def joxuñu lako rek ngir ngay def lula neex ñi ngi koy mëna mouré ci li nga xamantene ni mom lañuy wax ci yoon flagrant délit manam lolu dafa nek lo xamné code de procédure pénale mom moko wax bu fekenteene dañu gis ñaawteef bo xamné dañu ko def ci saasi wala bok ñu sétlu né nit ki fekk nañ ci mom ay misal yo xamné japp nañu ne ñaawteef gi ñi doora def mom bokku na ci donc loolu lañuy tuddé flagrant délit loolu mom rek moy mëna tax
ñu mëna top député dal di dini malane bobu ci fatali maître Abdoulaye Wad Landing Savané Pape Oumar Kane ñom ñep nekkon ay député ci atum 1994 ta téwul yon tégon len loxo gannaaw fatou juroom ben policier ci doxu ñaxtu bi Moustar Chidini don amal gis gis bi ci askan wi am ñom nak lañu dul rafetlu dal moy xiro bek ngaayo bi te ñu wacc ñu bari tan len doxantu nañu kon ci nga xamanteni dal ñom ñoo di askan wi ñu joxe sen xalaat Maymouna Ndiaye Maymouna Ndiaye kon melni teewagul ñu daldi waxat rek ci mbir mi deng kon maître baba indi ci manam kon tay ji li ciow li ciow li dekk xaa dañ ko japp flagrant de li ndax ndajam ak ken autorisé ko kon waaw non lañ ko mëna interpréter maintenant li nga xamné mom mo ci nek moy il faut que ñu def distinction li nga xamné c'est pas la peine téguul ci yoon parce que ki ñuy xéxal dafa togn non man nakuma ci jugement par rapport ak fait par rapport à de croire damay wax dans les principes maintenant dañuy wara japp né en réalité muy irresponsabilité muy inviolabilité député bi momuko mandat bi moko mom mandat bi lañuy protéger nit ki bu défé ci biti lu mu warul def sa langage personnellement par exemple wax nañ irresponsabilité waye bo ñëwé nga né député nga ñu invité la ci sa plateau nga sag ben doomu adam wala nga tenir des propos diffamatoires mais lolu c'est pas le mandat qui est en jeu sa personnalité sa personne mom lañu incriminer donc fofu irresponsabilité amu fayon d'ailleurs pour montrer que né nit ki momuko moy nit mënul renoncer par exemple ci protection statut protecteur biñ ko jox nit mënu ci renoncer député mënul renoncer personnellement né légui man buguma sax statut protecteur ma ngi dem parce que momu loko askan bi moko mom motax ñu défal le mandat donc lool moy wax ji nga xamné buguna ko ci yok leneen li moy système bi yépp aussi il faut ñu mengalé ko ak disposition interne règlement intérieur wax nañ ko am nga sañ sañu wax am nga liberté d'expression ak indépendance waye aussi règlement intérieur ou assemblée ci bir assemblée ci sa mandat dafa am ay charte yu mu teul pour am un régime disciplinaire interne donc député bi dou ko neex lay def régime disciplinaire interne bobé askan ni mom mel na ni gisuko ndax nañ fay doxale fofé ci assemblée ñom rafetlu wuñu ko même de ñaayam nañu mu ci jël sen xalaat assemblée dima kassal lu am jëriñon askan bi ko woten lu na man jëriñ ma am bu bëre lo am xol nax lo ab dana arranger ñuko fal dafa don exemple ci société bi bu ñu démé ensemble problème lañuy wax pour wax askan bi lañuy jokkay su dëkk bi ay responsable lañ dal ñoo wara xam li leen xaar parce que ñom lay ki bi population bi di ki dal li ñuy bassé ci ñoom xeyna li ñuy xex ñom ñoo xamal lañu bokku bëgg bëgg wala waye député bu nekk yow war sa gox bi nga dëkk re nga wara kaasal la fa xew nga koy wax mais ñu xulo bobu amul ndëriñ mané député yi sanante xeer kay ampa kay lolu kay warul parce que député yi ñom assemblée askan wi lañ fa togal lolu kay mom warul askan yi ñoo leen fal mom kay mom dañu wara taxaw ci soxla askan yi waye du tok fofu di sanante xeer di wax lu kenn xamul tanante xeer wax lu kenn xamul xeex ku wax dem sa morom ñew waxat sanni la askan ñom loolu lañ gis ni mom mo fam te nak bu ñew rek da fay melni dañ nan changement nam rupture mais boy xol liñ nan mburo fariñ la rek waw xam nga loolu nak mom kenn mu ntene amul en terme d'image perception bi opinion bi am ci assemblée nekul une perception positive loolu responsabilité député yi amna ci mais aussi député yépp meluñu non wa et que assemblée nationale du chaque jour nga fay gis des cas comme ça assemblée nationale muy bi tay muy bi yafa jitu wax fa deug yalla am nañ fi ay député yu mag yo xamné jox nañ gëdd liggéey biñu leen denk maintenant nak il faut ñu comprendre ñaari mbir bu ndeuk bi moy assemblée lieu de débat politique la d'ailleurs moy le seul espace de débat politique privilégié bo xamné c'est institutionnalisé ñettal moy lieu de débat da fay am passion donc que député yi d'un camp ou de l'autre ñuy am yenn échange gis nañ d'ailleurs dans des pays européens yépp assemblée yo xamné député yi dañuy xex c'est acceptable ci ben non c'est vrai que c'est pas acceptable moi je condamne yenn pratique yi waye nañu comprendre tax ñaarel bi moy askan bi aussi ñom ñoy fal député yi c'est que parti politique yi buñu amé dysfonctionnement bay indi à l'Assemblée nationale wala ci ay liste ño xamné mérité wuñu leena représenter
mais askan bi nga xamné mo fal amna ci responsabilité suffrage universel Seydou na xol ñan la yobu assemblée malay gëram di la sante Seydou Diouf ancien député kon na doon indi ay leral ci mbirum député ñu indi won kon ci xibaaru digg ba ceek bi delu kon di la jaajeufal ci sa téwa ci télévision Future Media ñu aksi kon ci dossier bi tay ji ñu jaglél ko musée yi askan wi mel na ni xamul kon la ca né lu ko waral ñangatal Fatima Taba bërepp ngi ni bo xamantene ndongo yi ño ëpp luñ fi ñëw ñukoy wax musée bëri wul luñ ci am fi ci Sénégal ñuko ëmpalé itam bëri lool musée manam moy comme genre si gatal quoi moy comme genre monument ay archive yi nga xamantene gaay moy dañ ko fay dëcc musée dama na la dafa doon ben bërepp bu xamantene fofu lañuy tek ay mbir yu xamantene suñu mam ñoo lañ doon dundé bu yagg ba musée nak moy bërepp bu ñuy dënc ay objet diko sam itam mu mëna gindi ku nekk ci walu njang way itam ci walu adak ciosan c'est un travail d'artiste hein? Les exposés les dessins les écrivains je pense que c'est intéressant que les jeunes générations là ñom ñu xam ko wa mo pour ñu mëna orienter par rapport sen liggéey ak sen xam xam Dakar Brut Musée ben musée mo fi am muy ci Tewdor Monon ñu construit ñu dafa actuellement benen musée de civilisation noire ñu ngi xaar mu paré mais amuñ ba légui musée de contemporain fi ci Sénégal nak nit yi fulla luñ ko liko waral bari na nga xam la quoi parce que so xamé musée bi da ngay cette histoire na suñu ancien lan ban liggéey lañuy def fan lañuy joggé luñuy def ci Sénégal so fekké jeune sénégalais xam nañu lolu je pense ñep dañuy dem ci musée li ci ëpp buñu démé ci musée yoyu ay ndongo mo fay nek wala ay touriste parce que liko waral moy ñun amuñu culture musée je pense que état bi warna aussi def les moyens pour que nit ñi mëna def visite ji donc exposition manam ñu yombal passe bi bokku na ci musée yi ñu fi am bu Théodore Monod bu Force Armée way tam bu Fondation Léopold Sédar Senghor bu wesso sakku ci xam xam dina tax rek ñuy valoriser liguey bi nga xamantene artiste fi exposé ñu koy def artiste aussi fokk ñu jappalé leen artiste leen rek leen ñen mëna jappalé li ñuy créer ñukoy montrer li ñuy créer ni ñu diko gis xam fo joggé way tam gëstu ci ni fi nekkon laata ñun am solo lool ci dundu ni nit ki ñi yëngu ci walu adak ciosan di sakku ci nguur gi ñu bayyi xel ci lolé Sénégal nak moy réew bi dalal ñaari at bu nekk manifestation culturelle bi gëna mak di biennale bi way réew mi amul musée d'art contemporain muy lo xamanteni xel mënu ko nangu yene kay yi ci lañu yak si ak Mamadou Mohamed Ndiaye fuñu fi doon wax naan Abdoulaye Wade goor gu deugar ne len sen way waangi soga am sens nak bil populaire Abdoulaye Wade noppé goor ngir bayyi politique yene kay bi ñu demb la ko xamle ci maire Monspire Technique dafa demone ngir di jala je Babacar Gay porte parole du Parti démocratique Sénégal gi ñak bagam yene kay bi ñu ci ndaje momé Abdoulaye Wade bam fay dem ma nga nañu coupe délégation ci délégation ba jabar je madame Yuyen Wade Omar Sar coordinateur du Parti démocratique Sénégal Samuel Sar Mayoro Fay ak Bassirou Kébé fi Abdoulaye Wade lam fa wax modi magetuma ñi yaakar ne dama maget ñoo ngi nax seen bop retraité guma dama jégg retraité ak waye yeggaguma fa Abdoulaye Wade ne dama bëgguna bayyi Parti démocratique Sénégal bako gaay ñu doxal ko waye gaay ci seen jëmi bop ñoo ne ma bul dem légui ndax li ñu sétlu ci Afrique modi parti bu nekk ci nguur ba juggé ca kako jité buy dem parti bi di tass lolé nak lay bañal Parti démocratique Sénégal Wade ne sama yeen ak sama xex modi fexé ba indi wat parti bi ci bop rew mi Abdoulaye Wade ne ñi nan sama at fukk ko manki témèr ñoo ngi wax lu leen neex juroom ñett fukkat ak juroom ñett di 88 ans lolé la am ci at la sene kenen yoy le kaddu mom Abdoulaye Wade mang ko yekete ci keur ndem sel elage Babacar Gay di mak ci Babacar Gay mi amé kaddu Parti démocratique Sénégal Wade ne li waral sama xex bi yep modi lu delu ci wat Parti démocratique Sénégal ci bop rewum Sénégal lan mo waral mom Abdoulaye Wade menul lu bari ci Henri Grégoire Diop wal fajre ngi ñukoy wax journal bi ñu mbirum Karim Wade bolé wulen da di ko yok ci xalmé karaw ne Abdoulaye Wade ak Henri Grégoire Diop bañu ñaka neexo yag na weñ ga nga baña ci Bandiaxan nga yefi da yak le kuri jena ko ba yegg ci lol la ne buñu fatali ko ci mbiri maître Babacar Sey 16 biñu fi bo mon ci cornice Dakarou mom
Henri Grégoire Diop mo amé won dossier bi moy ki jëlone Touma gal ci ndodal Abdoulaye Wade bañu jël ko yobbu ci Kassoba Karim Wade ma ci Kassoba tax Abdoulaye Wade amatul jamm direct fa ñu défonté bi am ci digënté Abdoulaye Wade ak Macky Sall yëf fi day sogo dor grand place nañu la leen gëna bolé nak ba tax waxtaan ak Djubo Muntam ci seen biir modi mbirum Karim Wade né Abdoulaye Wade néna cour répression enrichissement illicite du até domam limu bëgg modi ñu jël dossier Karim Wade yobbu ci haute cour de justice professeur Ndiak Fall diko xam walu yoon nañ ci le soleil lolé mo mëna tuta nek fim nek ni mom baye wayna mbos yef fi mené suko yobul wa haute cour de justice té ken mënu ko yobbu ci menen réew réemi ko djé nañu li am ci digënté Abdoulaye Wade ak Macky Sall jamono djé ñi ñuy sakku ñu wax ci modi njiti kërri diiné yi ci réew mi xéxna lo nañ ci biir l'observateur suma nékkon place Macky Sall am kilifa diiné gu nek ci réew mi yëkëti kaddom néma ki ci kasso bi génné ko buy kaddom di daanu makoy génné Zizo Zidane di xéxna lo nañu Abdoulaye Wade nak mënu ñu ko bañal mu taxaw di défendre domam diko tubayul waye lañ ko dul nangul modi mu taxaw nan nañu libéré Karim Wade cour répression enrichissement illicite giko teyé Zizo Zidane di xéxna lo né ku na xamna né mako gëna bañ ñëpp du tribunalu dara le témoigne nañu transhumain di mangane kat ya ño ngay walu ji Macky Sall Moudi Abdou Fall di maître Ousmane Sey di bayla wan di xéxna lo of nak njit la dina fi ngom kayta ci grand place ñamu fay tonte modi ñaan soxna si da wara bayyi wax ji te liggéey ab liggéeyam ñoñé na fi ngom kayta tonte na len néna ñi bëgg mu nopi dañuy sonal seen bop du massa nopi suudu ko di nañu bu nopi wulit mom na fi ngom kayta njitel of nak amna lu mu lijeenti ne lu tollu ci téméré plainte ak fanwer ño ngi tégué ci tabalam tabal ju ngeen fekk l'observateur jël leen ko yobbu ñu xooli la ci xet mu ñëkk ma ubbi leen journal bi lu doy war mo fa am waji fi jité woné jamono kër gi di Petrosen journal bi dañu turum dé la commencé sant wa commencé ka ay xalé yu jigéenu étudiant ño ko def jëf ju ñaaw né mom waji mi ngi tollu ci juroom ben fukkat ak ñaar di 62 ans dafa sekk xalé yu jigéen yoyé xalé yu jigéen ye kelen jité ñaar fukkat ak juroom la am ma nga ci sanno ndiarém xalé yu jigéen lañ ko def modi photo ko diko laaj juroom ben million ne ko boñu ko joxul dañ ci wol photo ye waji lim wax enquête kat yi modi neena xalé jigéen ni dañ ne ko ñoo ngek sa photo bo xamne yaramu neen nga ca def yoré biteru sangara buñu koy siwal nga yaq xalé jigéen ni bañu leen laaje ndax lolé ñu wax amna kiko def lim wax enquête kat yi modi lu am la waji ben bëss dañoo wét jotuma teudé sax waye dama ko defal affaire yeuf ye neex mu jaaré fa nelaw ci la ko photo teyé Mamadou Moukhamed Ndiaye ñukoy gëreum diko sante mbokk yi delu kon di rafetlu sen téway rédaction bi dig leen dajé inshallah 19h30 ak 20h ci yeneen xibaar lay doon ñu yëndu jamm